ok wuro wa dem na kam waxe mag dem na dañ tàlli te faaw jël la am ci fair play non faaw comme am ku daanu yooyu faaw am ku daanu non si faaw am ku daanu ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17/6 mois 1937 ak kaddu balaaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyaam ci fair play ku corriger yaa xam nga insister ñu ñuus lay cour am ngeen jàmm maintenant tout le monde savait que wax dëgg yàlla les campagnes sont ouvertes ci fair play li gën a fës ci cuukeli xibaar yi mooy campagne yi ubbi na et amul leneen tey falaa naan dagaj taxaw li gën a fës ci cuukeli xibaar yi mooy campagne yi ubbi na war mbéej waraa mbéej am majorité ci fair play ci fair play kay majorité kay ci fair play barke yow mbay ba ñu ci ba ñuusee majorité ci fair play coow bari na wax bari ku ne di dajj di ràcc jëmale sa kanam te yéen ñëpp dégg ngeen opposition bi nga xam ni moo fi nekk barki démb Baye Bar mbëtt mi am nga jàmm jaaz dégg ngeen li mu wax ci télé Maymuna Nduur ba ku ci mbëtt la moom muurul ta dàqul weñ fu seddit mu lal ko fa ci fair play Baye Barthélémy Dias yi na fa yàbbi nee na ñun opposition bi majorité dara lañ ko doyewul ludul gàllankoor li nga xam ni moo di gouvernement bi ba ma càmbaree ay waxam toj ko tojaat ko na ma déggee ca na ma waxee mooy maanaam kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye opposition bis bu amee majorité Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina dàq Baye Sonko ci fair play ci wa zaahiran ak wa baati man ma ne ko Baye Bar yaa mën a fen yaa mën a fen ci wa zaahiran Baye Bar ak wa baati man Baye Bar am nga jàmm ah Baye Bar tu es gourmand nag yow tu es gourmand Baye Barthélémy barke yow man xiyaan lii la waajo doon naan Abdou est gourmand Abdou n'est pas gourmand comme les autres mais il n'aime que le laax mooy ak gourmand kay laax ñëpp a ko bëgg Baye Bar majorité ñëpp a ko bëgg mais tu es gourmand parce que yow Baye Bar ni ma la déggee bis boo amee majorité Baye Sonko sa taxawaay li muy doon mooy ñu dàq ko te loolu ay fen la ci wa zaahiran ak wa baati man Sonkoy Jomaay Sonko coow bari na wax bari ku corriger yaa xam am na ci loo xam ni mbokk yi dañ koy daal di war mbiij waraa mbiij gasul incha allahu rabbi non day bàyyi de dina bàyyi de ça dépend ci climat bi mais li nga xam ni moo ëpp solo moment bi ñu toll mooy focus ay waay focusons-nous neen def ak coono focusons-nous on s'est beaucoup battu pour un projet benn màggatum koroñolle bu mu ñëw bëgg a yàq yëf yi doomu aadama doo ko jiital ba pare di ko fakastal ci fair play ginnaaw le père de la nation Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy sa kilifa di saa kilifa du suñu kilifa ci fair play Ousmane Sonko le PM ñun ñëpp xam na ni ñun moom la ñuy topp de ñun Sonko rek la ñuy topp non moom la ñuy topp moom la seet gi génne Baye Sonko la ñuy topp ci wa zaahiran ak wa baati man képp ku yaakaar ni yow la ñuy topp dóor nga sa loxo ci ëkk te Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye Baye Sonko moo ko joxoñ ni ñu comme Sonko Diomaye Sonko falal leen ma Baye Bassirou ci fair play ku corriger yaa xam Baye Bassirou li ñu digga woon ak yow mat na mooy palais le reste Baye Sonko majorité assemblée nationale ku corriger yaa xam focusons-nous encore une fois wax dëgg yàlla li la seet gi génne léegi na fa ci cuukeli xibaar yi campagne tijji na parce que yow mal xuloo jël basar war mbéej waraa mbéej 150 députés ci fair play ku corriger yaa xam ak benn supplémentaire muy xëri pro voilà l'ambassadeur de tous les parleurs du Sénégal am ngeen jàmm mbaa ngeen yebu leen lii la seet gi génnee focusons-nous encore une fois ndax naari góor yi takk nañ leen gis nañ oto yi 4x4 yi waa campagne bi lu ci ay Ford di wut Ford luy wut ci campagne bi laax ñun amuñu temps dépanner oto ci ay campagne de voilà Ford day wor voilà Ford wutul ci campagne yi dara laax parce que moom daa ñàkk fay de loo Ford def ko ci voilà Ford soof na fa campagne yi neexa fa lay paane ñu naan courant bi daa dem ak batterie daa wàcceek daa am problème mu ratement ah dangeen xool oto yi ngeen dugal ci biir campagne bu waaye man aw ma temps dépanner oto de non pour man nii campagne oto boo paane yàqu ga fa laa lay romb bu dem voilà ku corriger yaa xam amuñu temps yaay dañoo yónni yàkkamti ñu Baye Sonko duñu xaar ci lu rëy
kon nag focusons-nous encore une fois chers compatriotes te ngeen bàyyi wax ju sew ji. mais qu'est-ce qui se passe dans la nature hein? Qu'est-ce qui se passe dans la nature? bàyyi leen wax ju sew ji te focus encore une fois focusons-nous ñu focus ci fair play. lu dul focus rek focus ko gën lu dul focus ko gën mbele mbele coow la am ngeen jàmm on s'est beaucoup battu pour un projet yàlla def ñu jot ci projet bi. maintenant l'histoire de projet on s'est beaucoup battu pour un projet yàlla def ñu jot ci projet bi kay war mbiic wara mbiic coow bari na wax bari. non si on se dit la vérité coow bari na wax bari lii dama ko ci sànniwaale parce que yoon wa ma daan wax naan la bàyyi Sonko yéen a nga fàttaliku war mbiic waraa mbiic jëm jogo war mbiic waraa mbiic jëm jogo yoon woowa yéen a ngi koy fàttaliku. jamono bi ñu toll matériel ba wàcc na fa bientôt yoon wa dañ koy defar ci fair play fii ak ay fan yu néew. léegi nag comme campagne élection législative yi tijji na seen naa ay kacapan wala dégg naa ay kacapan yoo xam ne dañoo fàq dem la ñuy campagne fi mu ne nii mooy waaw gis ngeen télé bi nga xam ne moo jëm jogo wàcce naa matériel bi instant bi liggéey bi faaw mu tàmbali yaa mën a fen yaa mën a fen ci wa zaahiran ak wa baatiman yoon woowu bu fa matériel bi ñëwee laax de grâce à xërisatub kocc bi barke yow mar xuloo jël basar man maa toog fii ci internet bi di ko jooy matin midi soir naan bàyyi Sonko war mbiic waraa mbiic jëm jogo yéen a ngi koy fàttaliku. am na ay politiciens yoo xam ne moment bi ñu toll loolu la ñuy mbubboo naan wooy matériel bi ñëw na instant bi yoon bi commencé nañ koo defar c'est faux. état bu Sénégal mooy liggéey yoon wi day leer rek. day leer parce que campagne ubbi na ku ne da ngay wër di fenn du dëgg yoon woowu bi projet bi génne budget bi génn yàgg na mais moment bi ñu toll instant bi liggéey bi dañ koy doog a tàmbali bientôt liggéey bi dina tàmbali war mbiic waraa mbiic jëm jogo ngay campagne fàq dem seeti parti bala saf bëgg a campagne saaw yoon lakkum yoon kun wala ya yoon nag dén na nen wax li fi nekk rek diggante croisement ak jogo wax dëgg yàlla maa ko jooy maa ko woy wane ko bàyyi Sonko liggéey ko non nan wax li fi ne rek fu ngeen jaar nag ci campagne yi naan yoon wi ñoo koy defar naa fa jaan da ngeen di fen barke yow mal xiyam yéen a ngi ci terrain bi maa ngi ci terrain bi yoon woowu fu ngeen jaar ni man maa ko defar way gis ngeen kon da ngeen maa war a woteel naa fa jaar ni la yaa mën a fen ci wa zaahiran ak wa baati man parce que nag nee naa la xërisatub kocc bi mooy borom ñaay bi barke yow mal xuloo jël basar lépp loo xam ni metti na waa ñaay beeg Sénégal ak li ko wër man xëri satub kocc barma bi dinaa ko fësal day leer rek lakkum yoon kum wala ya yoon ba may jooy yoon wi naan bàyyi Sonko war mbiic waraa mbiic jëm jogo yéen a ngi seeni ruq ñu dem ba élection législative ku ne di wër di fenn naan wéy yoon wi gis ngeen moment bii commencé nañ koo defar matériel baa ngi ñëw ay fenn la xëree ko jooy sinap ko ci wa zaahiran ak wa baati man wane ko àdduna gis ko voilà kon bu ñu mbubboo bu ma muuroo lay ñuus de ma muuroo de barke yow ma xam ne lay ñuus wóor na yàlla ñuus lay kuur ba nga rakkaaju laay def te li gën a garaaw ci élection yi la ñu mooy kuur gi day dem campagne ji kuur gi day dem barke yow mal xiyam parce que saa yoon lakkum yoon kun wala ya yoon ci fair play man maa ko jooy man xëri satub kocc bi maa ko jooy wane ko ni bàyyi Sonko mu ni man naa ma ne ko war mbiic waraa mbiic jëm jogo buñ jugee foofu mbiic waraa mbiic jëm Fass Boy xanaa fàttewu leen lii nag li yàggul am na politicien buy wër di campagne naan man maa defar yoon wi maa financé matériel bi ko war a defar yaa mën a fen ci wa zaahiran ak wa baati man campagne man ak yow dina mel ni golo xaj foo tourné ni maa ko defar ma tourné ni da ngay fen te li gën a garaaw mooy camion laay wut projecté ci vidéo bi ma doon naan bàyyi Sonko war mbiic waraa mbiic jëm jogo war mbiic waraa mbiic jëm Fass Boy ci fair play yaa mën a fen ci wa zaahir nii ngeen def kon li mooy politique lu waay wax ba mu sotti fexe ba mu sotti rek lu sotti am borom rek barke noo campagne naa ci day nit nag non si parce que mënuñoo ubbi campagne may jooy aw yoon woo xam ne daaw ba ren maa ngi koy jooy ren ñu gis ni matériel baa ngi ñëw
ku ne di daw di naan population bi woy yoon wi gis ngeen ni mu mel yow yoroo loo lekk di yow nag ay na ndox li fi ne rek yoroo loo lekk non yoroo loo lekk yow xam nga 100 mètres goudron ñaata milliards la 100 mètres goudron 100 mètres ah te kat ki koy wax nii mi ngi ci joor gi de ci joor gi la ne de nee na yoon yi moo koy defar ko ci yaa mën a fen ci wa zaahira na ko baati man ko corrigé yaa xam ah xëri la sëtub Kocc Barma bi barke yow mal xëyam du ma nittil waaye lu ba yëg mu siiw te lépp lu ma ni xaar rek Baye Sonko bu soobee yàlla na toq ci noppam non si bàyyi leen fen ci fair play campagne nag moom fu waaye jaar ni maay defar lu yoon bi naa fa jaar ni la yaa mën a fen non day leer de campagne na mën luñ sotti cuuraayu dëmm campagne na mën ni abay parce que mënumaa toog daaw ba ren ci internet bi naan la Baye Sonko war mbiic waraa mbiic jëm jogo war mbiic waraa mbiic jëm Fass Boy ñu gis ne matériel bi wàcc si na ñu bëgg koo def ba di ko campagne yéen a mën a fen campagne barki campagne naa ci day nit nag non campagne ren yii laay ku ngeen dégg ni noq nañ ko kuur ci àll bi rek jàppale ni xëree ko ñus kuur saa caaxaan non yoon yi moom da ngeen koy bat rek xool leen lu ngeen campagne yéen xool leen leneen lu ngeen campagne te bu ma jugee ci yoonu Fass jogo wi jëm Fass Boy Touba Ndiaye non on a touché tout lépp a ngi ci dossier yi ñun waruñu di porte à porte rek di wax di sànni de non waruñu ci porte à porte di wax di sànni de ñun dañuy wax Baye Sonko du ci jot ci fair play non pomme du new or du përëm wurus du jamaa focusons-nous zone de Niayes ak li ko wër département ba Tivaouane Sénégal wërngal këpp encore une fois focusons-nous message yi gis naa ko ci WhatsApp bi xam nañ ne xëree borom yoon yi barke yow mal xiyam message yi gis naa ko ci WhatsApp yi parce que ginnaaw ba matériel ba wàccee ca yoonu jogo wa incha allah bientôt dañ koy defar yoon woowu léegi gars yi xam nañ ne xëree borom yoon yi c'est moi le jeune route voilà message yaa ngi jayi ci téléphone bi sama téléphone baa ngi palanqué xëri suñu yoon wi jéggal leen ma ngir yàlla ak yonent bi ba campagne yi jeex incha allahu rabbi bu nu amee majorité ma dajj ci yoon yi yoonu sareet ak bu vélo laayamale lépp la ñuy godrone ci fair play voilà ku corriger yaa xam focusons-nous encore une fois pomme du new or du përëm wurus du jamaa dina neex dina yëngu barke yow mal xeyam Baye Sonko woote ku corriger yaa xam nga insisté yu ñuus lay kuur lakkum yoon kum wala ya yooni saa yoona man maa defar lu yooni non bokkul Baye El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba buñ bëggee mu defar yooni amul intermédiaire déedéet opposition du defar gox mënul ne opposition mënta defar dëkk sunu bopp lañ koy tàmbalee Baye Sonko bi muy opposé wu mënta defar kaasu café xooyal jox nit xam nga lu mu mënoon sensibiliser population bi yee leen voilà loolu la mënoon opposition defar gox yow yoroo loo lekk bëgg a defar yoonu Fass Boy jogo naa def coono yooni saa yoona waa diggante xëreeg Pastef nag amul intermédiaire déedéet amul intermédiaire de direct à la but wax léegi Baye Sonko jot ci léegi ci fair play ku corriger yaa xam am ngeen jàmma kàllaa may Kocc la faaw ngeen dégg déedéet non faaw ngeen dégg nag voilà nen dek coono soof ngeen trop ku corriger yaa xam wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin waaw fas gi ginnaaw ba nga xam ne yëppal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan ko jox si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp bu baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jërul ngay naan dara jërul ngay sangoo dara jërul ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu seexee yàlla di nga tàgg moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi alay la si abda sëriñ baara mooy turandoo xayru xalxulaay sayyiduna